monsieur le rapporteur général ñu ngi lay gërëm di la sant ci continuité bi nga xam ne jël nga ko ci rupture bi ci teewaayu rapport bi surtout ci qualité bi parce que mën na am man gisuma lépp mais dafa mel ni maanaam coquille yi day gën di wàññeeku donc félicitations pour l'excellente qualité du rapport ak liggéey bu am solo bi nga xam ne yow ak ñi ngi ko sekkal ñi ngi ko bokkal yaa ngeen koy def loolu bu noppee rapport mënul dugg ci ay détails waaye dafa war a li tubaab di wax exhaustif maanaam bépp tomb biñ fa wax war na feeñ du gudd mais war na feeñ or ci débat yi waxoon nañ fa ne ñi nga xam ne ñoom la état du Sénégal di yóbbu sur le terrain bu ñuy dóor askan wi bu ñu leen di sànni grenade lacrymogène policiers yooyu bu ñu gaañoo sur le terrain ñoom ñooy faj seen bopp du état moo leen di faj idée boobu génnoon na te feeñul fenn ci rapport bi je ne débat pas de ça mais je veux dire idée boobu waxoon nañ ko ci bés boobu pour que état di bàyyi di wax policiers yi muy yónni sur le terrain bu ñu gaañoo mu leen di seetaan ñuy faj seen bopp alors que c'est ci biir liggéey bi moom moo leen war a faj idée boobu feeñul fenn foog naa ne war naa feeñ est-ce que benn ligne la deux lignes la wala bout de phrase idée boobu war naa feeñ loolu bu noppee page 226 page 226 sixième paragraphe 1 2 3 4 5 6 lu tax ma ne sixième paragraphe 220 quatrième 1 2 3 4 quatrième paragraphe mooy fi ministre bi di tontu abordant la question de l'amélioration des conditions de travail des policiers le ministre a annoncé que les hommes de tenue ont bénéficié d'une revalorisation de leur traitement salarial dans le cadre de l'augmentation généralisée des salaires des agents publics boo demee fi député yi di wax point boobu feeñu fa or rapport dafa war a am quand même genre parallélisme bu amee tontu foog mu am maanaam question wala critique donc fi député yi di wax feeñu fa benn yoon si liir naa ko liiraat naa ko ay yoon ki yoon donc tontu bi ma nga fa foog mu feeñ ci intervention député yi 226 dernier paragraphe selon lui maanaam ministre bi certaines questions liées à la sécurité ne doivent pas être discutées sur la place publique car cette démarche peut être très contre-productive et impacter négativement l'image et la réputation des forces de défense et de sécurité qui constituent un pilier essentiel dans un état de droit. Mais pour man rapport bi dafa war a wax yan question la parce que dans 10 ans bu ñu ko liree kenn du xam selon lui certaines questions liées à la sécurité ça renvoie à quoi rapport dafa war a wax selon ministre de l'Intérieur les questions de torture les questions xawma en fait d'assassinat waruñu ko ne doivent pas être discutées sur la place publique nga xam ne dans 5 ans dans 10 ans dans 1000 ans ku ko lire dina xam boo nekkul woon ci salle bi fekkee ndaje bi wala yow sax nga laaj ko boo lire paragraphe bi doo xam à quoi ça renvoie donc dafa war a leer nañ que ministre dafa ne les questions de torture nañ ko waxtaanee dans son bureau et pas sur la place publique 227 oh, c'est la même chose 227 231 dernier paragraphe toujours la même formule vos commissaires ont adopté à la majorité mënuñu dem commission ñu ne dañuy voter la formule est toujours la même ont adopté à la majorité te gis ngeen ne fii bi ñu commencé plénière ak léegi ñenn ci député yi ñu ngi naan waaw voté woon ngeen yéen ñëpp ngeen ñëw fii voté leneen non lu toll ni vote dañoo war a wax ne nangam ñoo voté pour nangam ñoo voté contre nangam ñoo voté abstention et ce n'est pas un détail mënuñu def rapport sur la commission bi mu ngi jeexee ci voté bés bu nekk ñu naan à la majorité non loolu pour man dañ ko war a changer jërë ngeen jëf